loolu lay Abbas wax ndax na yàlla ko wax ne fa'iddatun min ayyaamin ukhar su nga amee gàtt ci weeru koor yi nañ ko fay ci yeneen fan boobu yeneen fan ci Alxuraan yeneen fan rek la wax mu fay Abbas saxaaba yonent la moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne yow yàlla yàlla ko xamal hikmatu ak firi Alxuraan mu xam-xam bu jëlee xamal ko génne Alxuraan nga déggee ci laay ji mooy ñu fay koor bu neexee mu tegal dégg am na ci woon xam-xam ñu ne booy fay koor bu ko fay ci fan yu njëkk ci weeru mooy dina hijja fan yu njëkk ci weeru tabaski dañoo bëgg nga woor ko ndax nga leen bu wëree def cee nekk kon boo amee booru koor ci weeru koor bu ko fay ci fan yooyu dégg nga noonu la Saïd ibn Musayyib wax waaye beneen kon xam-xam ñu Ibrahima ne ñeneen kon xam-xam ne déedéet weeru koor farata la mu war a fay moom nga war a jiital ci fukki fan yooyu bu ko defee fukki fan yi njëkk ci tabaski bi bu la neexee nga fay ci koor ñu see nee déedéet nga ko war ba mu jàll loolu koy koor ñu déedéet ngay def farata ji ba mu yegg nga door leen naa ko ñaar yooyu loolu seen farata boo sàgganee koor nag ba beneen weer boo dikk fayu ko mu ne moom sàggan na lool fekk beneen weer boo dikkul rek boo ko fay baax na bu la neexee nag xaar bu weer nga ko fay baax na comme ni ko yaa ci hadis bi ñëw boo sàgganee ba beneen weer boo dikk fayu ko moo fay koor ci biir koor dangay xaar ba weer koor ñaar bi jeex nga fay boo ñi nga amoon ci weeru njëkk ba soo koy fay nag ba xam xam nga ñu ne da ngay leer ci yeneen doo leen waaye leer ci benn hadis bi nga xam ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye dañ cee waxi sahaaba dégg nga leer mooy saa yoo jógee rek da nga sàgg ba beneen weer boo dikk ba weer boo jeex day fay saa yoo jógee da nga jël benn liibar nga jox ko miskin yi bis boo fay rek nga jël benn liibar nga jox ko miskin yi loolu mooy leer dégg nga yéen a ngi teg ak Ibn Abbas booy fay da ngay leer da nga sàggal Buxaari ne waaye yàlla tudd leer ci Alxuraan hadis bi sallallahu alayhi wa sallam ko firndeel yéen saxaaba yi wuti nañ ci yéen boo leen sàggalee weeru koor bu gën a weeru koor dikk mais xaar bu weeru bu jeex nga door a fay soo fay ñu ne dañuy leer ñu ne doo leer kon boo ci def baax na waaye li gën mën nga leen wax jàmm yàlla dara tudd hadis bi ñu jàng rek li ay chëkk ci li ko jiyee mu ne Ahmad bin Yunus moom nekk ne Zuhayr nekk jëlee ci Yahya jëlee ci Abu Salama mu ne dégg ne Aïcha radiyallahu anha yàlla yàlla gën ko muy wax naan yaay ko soxla yu gën a xool ne daan na am ko boo xam ne ci weeru koor la waroon ba wóor du ko mën a fay fekk ay borom bu ñu ñëwaat borom mooy la nga xam ne bu jeexee rek koor la ndax nekkoon ci ay yitte dégg nga yaayale ndax nekkoon ci yitte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëri mu liggéey Yonent bi nekkoon ci yitte Yonent bi moo taxoon daan na am koor koor waaye balaa mu koo fay rek ngay koor gis weer dara yooyu kon mu xam ne kon koor du foofu ne ko war a gaaw a fay rek beneen koor du toujours rek ko fay ba kan ko fay daal balaa ba weer koor dugg ci bu mu demee nga xam ne weer koor des weer nga fay looy liggéey ci hadis boobu mooy ne boo amee koor ba sa diggante koor weer rek ci des gaaw a fay boo ko sàgganee ba beneen weer koor dugg mu gën a sàggan looy def sa diggante koor weer rek ci des moom ak loo mën a jàpp mën ko bàyyi dafay bis yooyu su ko defee léegi jàngee ci waxtaan tey bi mooy bor koor soo koy fay mën nga ko tekkale ci force nga def koor toogaat maanaam fukki fan mën ngaa fay benn wala ñaar wala ñett comme ni ko mënee xaar ba amal temps fayaat digg bi ko war a fay nag mooy bu koor gi jeexee bañ tabas bañ korite ba pare te kenn ci woor ñu korite ba pare nga commencé